àtte li nga xamante ne bii rek mooy procès bi mbiru Ousmane Sonko mu mel ni ba léegi tey la gën a metti quoi. waaw kay dina gën a metti tey xam nga lu tax. yéen da ngeen di seetaan waaye du ngeen déglu da ngeen di déglu waaye du ngeen dégg président Ousmane Sonko yàlla na ko yàlla sàmm. président Ousmane Sonko yàlla na ko yàlla sàmm. président Ousmane Sonko yàlla na ko yàlla sàmm. mbokk yi mbokki Sénégal il faut que ñu wax ak yéen tuuti nag du gudd ñu arriéraat teg mbir mi ci taabal ji ci lan dama leen a waxoon na leen mbiri président Ousmane Sonko nekkul ci ay këyit ngeen ne ma lu ñu wax ma ne leen nañ ko tëj 10 ans sama yoon nekku ci passé nañ ko def nañ seeni yëf toogaat nañ lii xew Casamance ba tourné ñëwaat fii ci Dakar dama ne leen mbiri Sonko boo koy seet ci ay article ak ay papier doo ko ci gis kon man passé naa foofu man dimension bi ma nekk fokk ngeen teg pas fekk ma fa ñu man di àdd di waxtaan. mbiri Sonko fu mu nekk kon. mbiri Sonko dafa nekkul ci ay article ak ay signé ak ay juge bu wax parce que yéen lan mooy yoon ci Sénégal yéen bu ngeen doon atte yoon rek li wa ci laahi taala di atte yoonu dëgg Sonko du ngeen ko ba ci kaso bi lii njëkk a ñàkk yoon mooy Sonko lii nekk ci biir kaso bi ngay ñëw tey naan ma ay article naan ma ay yoon wax ma ci leneen ñu focus ci ñaanal président Ousmane Sonko suñu borom génne ko ci nu mu gën a gaawee. loolu moo ëpp solo. sëñ Mara mbir ngi nii. wax ji du neex. Sénégal yi bëgg nañ nga leeral leen ci parce que yow yaa ñu waxoon. Ousmane Sonko da nga ko gis ci palais bi est-ce que tey jii da ngay confirmer waat moom wax ji. sama wax yoo xam nga ne man lépp lu ma wax ci àdduna Sénégal man rek maa fi jël ay responsabilité taxaw na nangam xam nga lu tax. dama ne Sonko mooy fal kii falu Sonko mooy fal. wala dégg nga ma la wax naa ko bu yàgg leneen dafa mel ne luy yàkkamti te moo sax jiital diw est-ce que sama wax jooju yéen a ngi koy seetaan Sonko mooy falu Sonkoy fal kii falu ñu ne ma daan nañ ko de mën nga leen nañ ko tëj fukki at xam nga wax jooju dafa jot Sénégalais yépp xam ne man ñëw ma ci Sonko rek kon ñëwub yaa ma neex wala kon ñëwub nii dëgg la nag képp kuy nitu système bi wala ngay taxaw wala ngay defi mbir yow moom waxuma la Sonko ci kaso bi waaye dugal nga ko ci bàmmeel ba suul ko ñooñu taxuñu may wax man waaye nit nag bi leen fàtte ne dogalu suñu borom bii kenn mënu koo fànq te yàlla rek mooy borom dogal. te mooy borom fa xaaloo li maa yuridu bu leen di fàtte. man sama position man xam nga ne bu ma gisoon dara ci Sonko muy aw naqar damay ñëw toog fi wax ko am déet waa ku ànd ak Sonko ba ne leen damaa gis ñu jàpp ko suur nangam. waaye kon man est-ce que danaa leen di nëbbu dara bu ma ko gisul woon ci palais bi damay ñëw ne leen kaay leen président Ousmane Sonko gisuma ko ci palais bi waaye loolu kenn du ma ci ray kenn du ma ci dóor di te kenn du ma ci wax lu ma naqar ci àdduna. donc ba léegi yaa ngi koy gis. non waaye. Cheikh bi tey ñoo dagg émission bi. non yow kay bul na ma noonu waaye yow déglu woon li may wax ba tey. c'est juste que Sénégalais yi ñooy. non Sénégalais yi laajuñu loolu yow kay yaa koy laaj. tout le monde Sénégalais yi non sëñ Mara est-ce que tey jii. waaye ki ma wax li ma wax déglu li ma wax naan ma Sénégalais yi ñoo ko laaj ban Sénégal moo ko laaj. à quelques mois des élections c'est quelques mois conseil constitutionnel bu ñu waxee dëgg moo tax gis nga mbetteel mu rëy dina am Sénégal am na loo xam ne nag du ma ci dugg te du ma ci wax waaye nañ toog yàlla mooy borom bët bu rëy bi te lépp lu mu dogal man de neex na ma moo tax li nit ñi di foog ni amut. d'accord yow seetkat nga sa confiance bi sëñ Mara da nga ko teg ci confiance da nga ko teg ci seet da nga ko teg ci gisin man dama ne la ci Sonko damaa amoon ci Sonko confiance ba ne dafa yàkkamti na jiital diw ba day namee Bassirou Diomaye Faye na waxuma ne sax moom la waaye nañu noppalal jëmmam dina gaa yi déw ma bi ma koy wax loolu léegi ëpp na 6 mois boobu kenn waxagul ay wax kaso waaw ku amul ci nit confiance dina na ko toogal nga bañ a dem te yabal diw fi ne ñu bari ci àdduna ñu ngi toog di xaar xam nga lu ñu xaar Sonko demul ci palais bi rek bañ ne Mara ñas nangam waaye wax la ñun ñëpp wallahi alxasim képp kuy xool daanuk Sonko wala ngay xaar torox tàngeeg Sonko wallahi doo ko fekk waaw loolu moo am sénégalais moo soxor da ngay jékki-jékki rek bëgg a peinture sa bopp doonub naar sax
waaw lan moo tax ñun mënuñoo nangulante ba noppi yaatal xol yi. alors Sonko sonn na. tey sa confiance ci Sonko da nga ko teg ci. képp kuy wax ci Sonko sax yéen safaan bi rek ngeen di sol li tax du ngeen nangul Sonko lu baax nag. sëñ Ma il waaw Sonko daa war fi dugg ci palais bi. faut qu'on te pose des questions. il faut nga da poser ay questions. ah non non du ma nangu question boo xam ne da ngay ñëw waaye lan moo tax Macky Sall nekk ci palais bi ah. palais de la république kenn gënu cee yàlloo président Ousmane Sonko mat na imaam mat na njiitum réew te bu taxawoon fii ñuy jàng képp ku gàg mën na laa gàgganti mën naa nekk ca palais bi naafile kaamilu alxuraan bi ba mu jeex waaye yéen. si ti li ma wax nii dama bëgg rek juste nga développé ma ci lan nga fa teg. moo tax gis nga yàlla nëbb na leen mbir ci nëbbu ma ko fenn fi dul ci gëm yàlla. Sonko mbiram nekkul ci ay tattat ay suul Sonko dama leen ko waxoon bu yàgg nit ku gëm yàlla la wax na leen ko bu mbir baaxee alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah ala kulli haal bu naqaree alhamdulilah bi nga am nga yéen kooku dafa waajal lépp ci àdduna ñëw ci bi nihmatihi ñëw ci ala kulli haal ba noppi daal ne na ngeen gëm ne yan bii du woyof. d'accord man booba laa gëm ne Sonko dafa tàggoo bu yàgg waaye nit ñi li ma wax rek dañuy seetaan nit te duñ xam fi mu jëm ba ci lii xew tey ba ci cons lépp lii xew wax na ko day yegg si rek ñu koy dagg di dugal foofu nag la ma xaw a toppandoo. Sonko xamoon na ne day dugg kaso. yow ni ko xamee woon. Sonko xamoon na ne. biir palaasu Ndeye Khady Ndiaye dafay am coow xanaa man romb na maa waaye gis na buur yàlla dëgg du daw ay nattoom. te yàlla sa xarit balay musibaal ngir dara jaal ko baa ma doon kami baal gis nga Sonko dafa gëm yàlla ba du daw nattu bu doon nit ku ab tappalekat la wala muy ruuf suul bukki ba tey Sonko nekkul Sonko nga ca pale ba kon waaye Sonko du daw nattu te it am na lu mu xam loo xam ne suñ boroom a ko koy xamal ba noppi suñ boroom am na lu mu ko nar ci moom moo tax mu teg ko lii yàlla amul jot bay jël rek diw di ko yàlla amul jot waaye ëllëg Sonko am na way woo xam ne képp kuy président de la république danañ ko bind ci loo xam ne danañ jàngale Sonko nangam fii ci biir ci biir nu mu tuddati école yi. ah bon loolu moo am loolu dana am. figure historique maanaam figure emblématique alors boo ko gis kon man bokkuma ak yéen li ngeen di gis nag yéen boo ko gis saa su ne nag damay gis li ngeen di gis ak li may gis ndax yéen li may wax bu ngeen ko xam bu ngeen may gis may ji nii rek ngeen di seetaan après ngeen fay seen téléphone toog waaye bis day ñëw ñu dagg ko yegg ci fekk sëñ Mara baal ma de sama kii boobu am na lu may tere bëgguma cee waxaat am ci waaw. alors ñu dem ba tey je pense que pour wax ci mbiru Sonko foofu laa koy jeexale rek. waaw bëgg a xam mooy. si jeexaluñ ko danaa ci ñëwaat de balaa jeexal xanaa yaa koy jeexal mbiru Sonko kay dama ko du jeex. mbiru Sonko yàlla la jeexal ko daal jeexut de. ma xanaa ma loo ci jeexal. ci question yi laa wax. ci question yi yëpp ci am bu jeex. léegi ñu bëri ñi nga xamante ne bii ñu ngi naan. moom ko fii ci Sénégal xale yi. dañ leen a liggéey. ñu naan xale yi dañu boycotté. alors que mais à part sonkorisation bi ci stade yi. xale yi wàccatuñu ci loolu noonu. xam nga dëgër xol mënul passé. say ndawi réew dem ci stade yi di la ñaan. nga ne kott fi nga toog maye woo. ndeysaan dëgër xol mënut a passé liir bu ndaw bi sax gis nga nit boo amee yërmande boo gisee ñuy jooy benn affaire mais suñu njiit dañoo war a dimbali ci lii ñuy jooy. ok waaye dañoo jàpp ne loolu amut solo wala lii mooy pexe jeex na déedéet message la boo xam ne da nga ko déggee bisu keroog ci nga waroon a jël ses responsabilités defal sa ndaw réew li ñu bëgg waaye ñoom dañ koo jàppe lu amut solo wala dañoo jàpp ne ñi koy def dañoo ñàkk fayda. d'accord te fekk ñu ngi leen di lancer message bu garaaw Macky Sall na moytu ëllëg wallahi alxasim jàmm lañ koy yéene mais na teg gi yërmandeem ci na dindi lii muy def doomu jàmbur yi bàyyi ñi ci kaso bi ñu ñibbi Macky Sall loolu nga war a def ku lay wax loolu la war a wax bàyyi ndaw ñi ñu génn kaso bi du seen kër nga bàyyi président Ousmane Sonko ñu ñibbi lii mooy dëgg ay àdduna ñaara fi am dund wala dee dangaa war a bàyyi président Ousmane Sonko ñu ñibbi këram loolu moo ëpp solo. voilà ay war dafa taxaw ci président Macky Sall. nga naan ma Esther sama xol dafa jeex ci ndaw ñi nga tudd tax sama xol jeex. xam nga tax